Les rêves de Mame Ndiaye Savon. may leen ma 10 orange la dalay may cawarta ngay wax rek moo tax maa ngi wax rek dundaa yëpp nga naan ko naan je suis mineur qu'est-ce que tu as rien de mineur may leen nit ñi jàmm ma naan sama café gi man ba pare ñëwaat ci xulloo bi xaar leen ma de maa ngeen ku leen bëgg man am na ñu ma bëgg de ñoo xam ne yow dañuy nekk ak yow sax xam ne dangaa yabaate réew bëri caprice te dañ maa bëgg lu ci waay man kenn mënu ci daal ana mee tere da nga tere daal tere loo tere dox nga ne da nga jaay jiw da nga am effet secondaire fay influenceur mu lay waxal li nga jàmbu baaxul kenn rek a fii jàmbu Mame Ndiaye Savon Mame Ndiaye Savon yaa mujj ñëw yaa toj dëkk bi daal di jaay lu baax daal di réparé nit ñi yaay jaay lu baax effet secondaire pas de effet secondaire Mame Ndiaye Savon ay jege na ma nag puus leen tuuti démb nii ngeen def xëcc sama kanam gi ba mu mel ne ay pompiteer puus leen tuuti nag puus leen Bismillah. bismillahi rahmaani rahim ku fun taf ma leen génn golo bàcc ma leen tubaarkàlla maasàllaa bu dee live bi daa rax ñi rax wàcc leen hey live bi bu raxee wàcc leen jox ma biteel bi ci ginnaaw jox ma biteel saafara bi ci ginnaaw bu dee live bi daa am ku rax wàccal balaa ngaa envie ànd ak keneen damay ànd ak moom te wax du am bal du tàq fetal du jóg ragaluma kenn li ma yor maa ko moom d'accord ëppal di am jëkkër ju ëppal ju naan wasam neem waaye maay noom i bugguma loolu te day gën a neex mooy leen loo xamul kañ lay jeex heure boo ca tolloo nay neex loo xamul kañ lay waaye boo loo xamul kañ lay jeex boo ko cofee boo deewee doo bett ah loo xamul kañ lay jeex boo ca tolloo na neex na saf na cuq na abadoo sama xaj bi ëmb na ku la ko wax barki yàlla wéen yaa ngi fi wéen wuy sama lay sama xaj bi ëmb na waay demal yóbbu ko gaa joxal téléphone saa ma jox la nga yóbbu ko sama xaj bee ëmb waatal waay noonu eko bu lu ko yëkkati eko boo demee lu ñu la wax kii rek mu jóg ma xool wuy sama nday sama xaj bi ëmb na waay ëmb na bu ko gaañ wàcce ko sama xaj bee ëmb laay lii la kaay ma jox la nga yóbbu ko gaaw kii dee ko defal ay lekk yu neex jajarita jari baban sanananan dama weex jëkk yooyu maa baax ci ñoom ma lay nokk ba nga tëdd dama mën a xeex su ma xëyee def kilo rek baa xamal ni jàmm du am ci kër gi bu ma waaxoo dama am benn waaxu bu vulgaire su ma ko waaxoo jàmm du am njëkke du ma yeb dama lay dóor ba nga tëdd ay dangaa war a tar bi njëkke moo tax bu ma xewlee wala ñu may ngénte dañu naan bu goro njëkke bu goro gërëmul njëkke gërëmul ku gërëm fimiste la ma xoolee ba nga xoolee ma ne leen xoolal ci kaw xew mi ma ne leen maa tay noonu laa lay wax ma am vulgaire suñu waa kër yi nga jooy ba wadd sa mbàjj moom daa gaaw a jooy day jooy ba wadd naan gërëmuñ ko njëkkee gërëmuñ ko goroy njërëm mu ne ko moo loo ca mere sëyu ma fi lu ma goro di gërëmee ak njëkke dama ñëwoon rek pour sëy si pour ambiance bu ma njëkkee tooñee ñëw bi ak nuñ ko bàyyi sa xool yi may xool ñaaw na trop ma tis sax pour man dafa am lu ma def am na ko ne may na la 30 kilos naana 7 kilos citronelle naana waaw tabax bu ma jëndal crédit ndax day gaaw a jeex dama dugal liñ rek may crédit xam nga naana daa oyof weela maal ma ne ko weela maal café laay naan waaye sa café gii saf na sàpp ak café dafa fort de fort na dafa fort
quelqu'un je tombais amoureuse de quelqu'un waaw waay Zamba lu neex lu saf lu cuq naan ma bébé je dormir bien ma ne ko oui je dormir bien mu ne ma Mame Ndiaye je dormir bien ma ne ko oui je dormir bien loolu la may wax ba pare bu may tëdd xam nga lan la may wax fin di beau rêve moo bébé man naree nekk emprunté jeeg yàlla naa doon ceebu jën ñu may riijee bëjëg teg ca suul ak bëjëg ñu may pactal li ngom di ma lekk man sama yaay sax jurul emprunté jeeg sama yaay bi ma jurul sax emprunté jeeg ndax sama yaay du emprunté jeeg